bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñuy topp seen YouTube bi les grands secrets en wolof ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara bu baax di fas yéene ñëw ak yéen tey ci benn secret boo xam ne secret bu doy waar la di secret bu yéeme lool wallahi la azim secret bi nag ñu ngi ko toxalee ci mbindum mag ñi nga xam ne yàlla def leen gërëm su ko defee kon ñu ngi lay ñaan nga teewlu nu bu baax bàyyi ko xel ndax kenn du ko jëfandikoo lu dul ne sunu borom tabaaraka wa taala def laa defal wërsëg bu yaatu lool ubbil la say buntu xéewal waaye nag bala ñoo tàmbali ñu ngi lay ñaan nga aimé vidéo bi incha allah nga laal benn yoon like bi m bi ñu ngi ñaanal tam ki ko am yàlla na am fajug aajo zahir ak baatin képp ko am vidéo bi yàlla na nga dund téeméeri at ak fukk ak benn incha allah yu àndul ak benn ordonnance ci kattanu yàlla ak mbaaxam ginnaaw loolu nag secret bi mi ngi nii ngeen di jàkkaar loolu incha allahu taala baluñ cee ànd ak yéen tamit képp koo xam ne bëgg naa leerlu ay mbiram def listixaar gu leer xam sa biddiw sa tabian say sarax mbaa say gàllankoor wooñu ci 77 335 14 14 garabu kàttan bi ñuy joxe tam muy faj définitivement képp ku ko yittewoo mën nga noo woo livraison à domicile gratuite la ba ci jaar yu ñuy joxe incha allah bismillah ñu jublu ci li ñu tax a jóg saa yoo jullee suba ba noppi jàngal aaya alquran bii di inna allaha huwa razaqu zul quwwatil matin nga jàng ko 27 fois di ko def suba gu jot pendant 41 jours incha allahu taala ñëw fi ñëwaat fi moom secret bii xam ngeen fu ñu ko toxalee fu wër a wër waaye nag li muy tegtale mooy secret la boo xam ne képp koo xam ne def na ko nii nu ko waxee ànd ko yenn ju sell kenn du ko def fan yooyu te suñ borom tabaaraka wa taala defalu ko xéewal yu yaatu lool ba mu yëgal ko boppam kon yal na nu ko yàlla defal te defal leen ko yéen ñëpp amin ya rabbal alamin secret bu doy waar la ñu ngi lay ñaan tam nga partagé ko ngir addaalu ala shay'in ka fa'ilihi di insisté waat ci m bi ngeen like ko bu baax a baax ku ko am daal yal na nga bokk ci ñi nga xam ne suñu borom danañu làq ngërëmal suñu borom tabaaraka wa taala ñu ngi leen di sant te di leen gërëm bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Serigne Modou Thiaré di tradipraticien bu siiw boo xam ni ñëpp ko xam ci réew mi koo xam ni ñëpp ko ràññee ci réew mi mu leen di indil nag li nga xam ne moom moo di ay traitement yu efficace ci produit boo xam ni day dooleel góor may ko doole may ko kàttan lool góor gi bari doole lool te nag déggoon naa ñu naan góor gu bari doole te yéen a la ko dee ko ba max Serigne Modou Thiaré ne loolu moom ñëpp ko xam ci moom waaye nag am na traitement pour ndoxum siti jàppale leen ci ndoxum siti jàppale leen tamit ngir ngeen mën a gis seen ëllëg maanaam di leen seetal waaye nag sëñ bi dina la defaral jaaro bi nga xam ni moo lay aar bi nga xam ni moo lay may bayre waaye jaaro bi nga xam ni moo lay ubbi ci wàllu wërsëg jaaro boobu la ñëpp di wër moom mii moo koy defar moom ma nga nekk Touba ca ginnaaw université Cheikh Ahmadou Bamba Madiana 1 Dakar rond-point 26 cité d'Amel ba noppi nag da lay livrer partout wooteel ci 77 335 14 14 77 335 14 14